asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di ziar yéen ñi nga xam ne nii yéenay baaxoo di safoo leerlu TV mbokk yi tey nag dañoo ñëw ngir dëgtalee li nga xam ne nii moo fi gën a fës ci ay xibaar mbokk yi ki nga xam ne nii mooy boss bi nekkoon ci kaw mafia bi foofee ca Italie di si dëkk bu ñuy wax Palerme moom nag mujjee nañ ko teg loxo depuis 35 ans yi nii gendarmerie yi di ko wër waaye moom mujjee nañ ko teg loxo ci hôpital boobee mu doon fajoo fa la ko gendarmerie yi ak militaires yi fekk daal koy jàpp yóbbu ko kaso. dëkk boobee nga xam ne mooy Palerme wane nañ contentement bu rëy ci jàpp googee ñu ko jàpp. ay ca mbokk yi ñu continuer fas yéene leen dëgte lépp loo xam ne ni moo gën a fës ci ay xibaar kooke nga xam ne ni mooy Tray Nicolas nekkoon ci dëkk boobee di Memphis moom nag ay policiers ñoo ko faat maanaam lu toll ci 5 policiers ñoo ko jàpp dóor ko ba mu ñàkk bakkanam loolu nag waral li nga xam ne ni mooy américain yu bari daan nañuy génn maanaam afro américain yu bari daan nañuy génn ci mbedd mi di wane seen naqar ci jëf jooju yi nga xam ne policiers yi jëf nañ ko. lii nag mooy li nga xam ne moo fi gënoon fës ci ay xibaar mbokk yi ñu ngi leen ñaan ngeen abonné ba beneen yoon jaa ngeen jëf.